Voilà, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi comme nima koy waxé saasu ne rek ni nga xamanteni di yeneen baye xel chaîne bi di Yadaka TV International lepp lo xamanteni dañ koy def ci chaîne bi bëgg nañ ci diiso geen ndax neena leen yeneen suñuy doole te yeneen ñi ñuy baye xel c'est pour cela lepp lo xamanteni ni bëgg nañ ci jël décision diko def ñi ci waxtaan ak yeen en ce moment li ngeen nekk di sétane mi moy long métrage bi nga xamanteni ni moy une vie confise nak long métrage la comme niñ koy défé sa sonné rek dañ leen koy passionnel bu ko défé ngeen mëna am temps pour sétane ko à partir de en ce moment ni moy le 21 ans mom lay daw ba le 25 bu jéxé le 26 inshallah ñu dougalé leen li nga xamanteni ni mom moy intégralité bi su ko défé ngeen mëna togaat gëna concentré wu gëna comprendre bu baax li nga xamanteni mom moy long métrage bi di une vie confise lan lay wax ni wala ñ koy waxé sa tourné rek duma jog ci di leen ko wax moy séni abonné moy li ngeen ñuy sponsoriser kon képp ko xamanteni ni bëgg nga japp ci chaîne bi nga xamne mom moy Yadaka TV International néna la ngay abonné moy lu rouge lool ngay gis ñu bind ci abonné nga abonné ci après nga activer cloche notification bi cloche notification moy tax lepp lo xamne duguna en temps réel nga man ko jot ta dara dula ci fecc ndax ci seen bané rek lañuy dox képp ko xamanteni ni aussi bëgg nga wëyel sa sponsor bëgg nga wëyel sa njaay bëgg nga ko baaxal bu mu baax bëgg nga ñëpp diko gis un peu partout dans le monde wotel ci numéro bi ma lay jox muy 77 261 16 62 mo xam boutique nga yor mo xam atelier nga yor mo xam magasin nga yor lo mant yor te bëgg mu feuss ci internet bi wala un peu partout dans le monde wotel ci 77 261 16 62 Fatima, xawu sax instant bi lan la wara wax xawu nan la la mëna remercier bu jox sa ax franchement content na ci yow top parce que tay won nga ma ni sama direct nga sama mbokk nga sama rak nga ndax tay ma febar mu metti lol gisuma kenn yeen kessa la gis faju bi metti won na lol pour am som bi nga xamanteni mom la wara defé sama opération man tay ngeen taxaw surtout yow nga rayante ba am ko def ko ci man lolou xawma nan la la koy remercier xawma nan la lay fay lolou mais en tout cas content na trop franchement Mustapha bayal di ma remercier comme ça man soko defé sax daf may xawal jeune touti ndax man xamna ni lima def sama waref la yewit bu don man non nga koy defé yow apart yow ak asma awma kenn kon man lepp lima am warna ko def ci yow te bu fekkone ni sax lo xamanteni du lu urgence wala lo xamanteni du lu ñak fay da la mëne wa mais yow yaangi teud ci hôpital ñu war la opérer man ma yor xaaliss mais c'est normal ma def ko ci yow
yow sama frère nga ñoo bok man ak yow ndey ak bay bu ko faté kon lima fi def yépp c'est normal lu deug nani ci sama existence li nga def pour man duma ko musa faté jamais ndax tay gannaaw yalla suma taxawate tay ni di wax yow la en tout cas merci beaucoup Ma? Non. Ma? Non. Je vais bouger. Poser. Je vais bouger. A bon entendeur salut da nga xamut dama lay wax ba sa yaay ji di signé monoga bi yow do bobu juddo ko ci da koy deg rek du ko gis mukk lool mo am ci confiance ma lako dey nak baye dem tuñu waaw ay wa bu bay xeyni mes do xeyni mes ngeen tek ma ni rek ma melni paru mbalit ni ci keur gi a legui lolu problème comme bu bay ni mes do na mes wa legui do ko takal jabar mu tok fi dila wetal ah lolu mom ané lolu mom dina comme nangulo man ma tak ñaare lan ñaare bay sa xel bi ngay foy yow bu di bay lolu diko foyé sax sa gëb bu gën mu do noppal sa bop ngir yalla da moy sa problème li nga wax kay lerna leg bu sa dom ñewé ñu waxtan tak jabar indi ci kër mom bokay takal jabar muy tok lool mom ma la ko wax ibrahima tak na jabar ci kër gi do to ko gis mu genn waye yow mom li ngay dugul fi am koy rax bam set mu wañi damay fo rek kon baax do titel di la nap non mais titelé ah togal way tibi togal xaw ñu may ndox na lo defagn nok ni ni la def de wati bu am xala baye mo wax nga xam ba xam ni wax diko alanya do la Tu étais où? Maman a demandé shopping avec son copine. Shopping? Anne l'a dit, il est mort. Non, man, je ne l'ai pas. Son copine est jeune de la vie au tamit. Est-ce que shopping a demandé? Ben, il fait. Faut demander. Où l'ouam? Faut demander. Où l'ouam? Ah, où l'on a la main tamit. Il est preuve? Ah, mais, demain, quand il va son copine, man, je ne l'ai pas. Comment est-ce que tu m'as fait? Il y a des shopping, quand la tombe ça. Quel bagage il est? Khol bagage yi non rek aw xaliss kay numay def da nga doy wat timaw yow poson nga mais nak blague à part bëggon na ñu waxtaan parce que on est des majeurs to dootu ñu xalé lu dekk je veux te poser une question
Tu veux-tu être ma femme? Hé, Nanou? Non, Dara, je suis contente. Est-ce que tu parles avec ça, Madame? Mais bien sûr. Yow, li nga wax ni dafa laaw. Ndax té yow bu la nékon té mënon nga ñew ñu nekk di gënë man ak yow comme ça. Mais té bo toggé ba nga ñew nga proposer ma mariage parce que dang ma bëgg. Lolo waral dama contane ba xawma na la lay wax. En fait, daf ma bét won nga ma ni carrément man ni ma la bëggé non nga ma bëggé. Donc c'est l'émotion quoi. L'émotion. Quand tu gâtes, si je t'entends bien, pareil. Pareil, ni. Les règles là, quand la famille dans ce matin, mes gars, je n'ai pas de mère. Tu nous montres le gars, tu m'attaques la marche de fuga. Non. Je ramène mal. Est-ce que tu n'as rien? Légi na yow loko nan ma koy wax nan ma ko wax ba ñu wax waaw transfer yow sax xam nga ni lool mom jallu sax ma la koy wax sax xam nga lool xam nga ko lool lu neex na de Ibrahim da na fi nouvelle yu neex mais bi mom mo daq gis na man sax bu ma koy wax sank dama yaakaroon day kaf lay wax ni kaf ay way sama rakki di day am jëkkeur man sax suma sañoon damay xaar ba nga sey mo doora dem lool mom bu ko xalaat mukk fi ñuma mag rek fa nek te sey guñu bul basé wu ci lool man mom sama sey bu joté rek bis bu joté rek yalla da na ko def yow licence yow demal rek yow do wéet ci kër gi ah moma jaxara mi wittal ko fëteuy yi tamit dota am ku lay raxasal bool de ngi fi tol jomina de day de ay te sama sonu sey wax yu bari yow rek baye ma dem rek ma bari ma nga gor gor rek lo rek la lay ñaanal yalla baax na yalla ñagalé suñu sago amin billahi bu demé na nga gor gor lu sey neexu deng nga japp sey goro japp sey ñëkke té sa jëkkeer ji Ibrahim fukk loxo ak juro parce que Ibrahim kula bëgg la à chaque fois mu ngi lay gëss mu ngi xam ci lo nekk su la woyé jottul lay ñëw gëss ci la ci Ibrahima dé Ibrahim da bëgg nga déglu mo bu baax gis nga yi nga jël la bëgg nga tek ko ci suuf xalé bu jigéen bi bëggumako tay bëggumako ëlëk te do ko tak dama bëgg nga def lool sa bokk bu baax nit boy tak da ngay tak nit ku baax mais ñi nga xamanteni wëndélo taxawalu rek lañ nekké ci dëkk bi amo dara loy def nan da ngoy tak jëba foko tek Papa, Fatima lum la def Fatima da nga xamé football da nga xamé lu bon est ce deug nga ko ci lu bon donc yow quel est le problème sama digënté Fatima ki boko xolé xamné boy tawul la ki limi daw mëno ko daw yow lima lay wax dal wax na la gis nga nak doom nawlé la mënu ma gëm nga tok ni sa doom ji day tak jaba takal ndax mazo nga ay vacciner muy waja tak gis na ko muy bëggante am na ko do ko fi takke la moy sa problème sama doom la dama bëgg buuy tak mu tak nawlem lima wax xamna ko xalé la gis na ko mu bëgg bu ko bëgge dañ la koy may yow ba fi xalé bi ñëw ba tay bañ la ko présenter ba tay sa réaction bi dañ sakal dama ko def sa man dal limay wax na ko c'est tout Mak mau pikir pel. Iya. Dapat. Biar nanti. Yo dah berarti darah.
xawma problème am muy néwé ko funki ni boko fek muy bray er mom dara bu ko lijeenti gis nga ko bëgg ki nga bëgg lañ lay may